asalaamaaleykum ni wax naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax moom Vladimir Zelensky dafa nee na encerclé bi nga xamante ni encerclé nañ ko soldat Ukraine ñi biir région de Kursk nekk na loo xamante ni dafa def impact si ñoom ba tax na neen aussi tamit Russie dafa am doole si côté front yëpp. ba tax na looloo tax négociation yi yombul moom Vladimir Zelensky moom la xamle si benn interview boo xamante ni doon na ko defal télévision bu Ukraine ñu jàllale vidéo boobu le 2 janvier. ba tey bokk na si information yi Falco si maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi aussi tamit di nuyu sëñ Modou Lo Dieng maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sa waa panel bi ngay jàll information bi ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw di jaajëfal aussi doomu Palestine aussi tamit di nuyu travail business maa ngi lay nuyu bu baax a baax moom administration Joe Biden Jack Sullivan dafa xamle ni ñoom ba léegi dàqunu pour frapper installation nucléaire iranien yi. ba tax na nee na président Joe Biden ak conseil sécurité nationale bu Maison Blanche ñu naan ko Jack Sullivan moom dafa xamle ni faiblesse yu système défense yu aérien yu arsenal missile yu Iran yi aussi que faiblesse alliés régionaux yi nekk côté boobu te augmente bi ñu yokk dana probablement dañ leen may pour ñu frapper réussir li nu bëgg a yàq muy installation nucléaire yu Iran yi aussi tamit Jack Sullivan xam le ni plan éventuel bi ñuy kii pour attaque Iran dana nekk loo xamante ni ñoom maanaam dafa nekk loo xamante ñoom ñoo ngi si liggéey moom Jack Sullivan neen xam le ni actuellement ni Iran mi ngi def le tout pour am bombe nucléaire balaa le 20 janvier ba tax na neen si jamono yooyu ñoom président Donald Trump Joe Biden ba léegi jëlagul décision définitive que ni maanaam dañuy frappé installation nucléaire yu Iran yi wala ba nee na maintenant administration président actuelle bi nga xamante ni ñoom nee na actuellement nii ñu ngi ay comme ay Donald Trump nee na transféré nañu ay renseignements biir Iran. nee na envoyé nañu ay équipe benn équipe bu renseignement biir Iran pour ñu jox Trump opportunité bi nga xamante dina ko mën a agir moom Donald Trump. ba tey bokk na si information yi tubaab mi ne maa lay nuyu bu baax di nuyu sëñ Daouda di nuyu aussi sëñ Jili gars yi Poutine bëgg Poutine. maa lay nuyu bu baax a baax waaw maa ngi wax nag gars yi nekkaat ni pour commentaire nan bàyyi ba pare mooy dàq donc fi ñuy ñëwaat mooy affaire gaz Russie bi ak Figo benn journal dafa ñëw ni Robert Figo dafa échec si moom la Politico journal Politico dafa xam ne ni Robert Figo dafa échec si renouveler accord bi nga xamante ni Kremlin bëggoon nag ak waa Ukraine ba tax ne première Slovaquie bi moom Robert Fico def na plusieurs tentatives pour jëfandikoo bi ñuy jëfandikoo gaz Russie bi mën a continuer jënd bi mu jënd gaz Russie bi mën a continuer mais dafa mujjee lajj moom Robert Fico ba tax na nee na ba tax na actuellement ni énergie bu Europe centrale yi actuellement nii maanaam daal dañu effondré ba aussi tamit xamle na ni moom journal bi nee na xamle na ni Figo wax na ni accord bi nga xamante ni Ukraine bañ naka amal ak Russie dafay nekk conséquence radicale pour Union européenne ba tax nee na menace la aussi tamit pour suspendre exportation nee na maanaam menace la pour Union européenne aussi tamit moom Figo menacé na
pour suspendre exportation électricité bi muy jox Ukraine. ba tax na aussi tamit moom premier ministre Viktor Orban premier ministre bu Hongrie Viktor Orban moom doon na def pression ci Ukraine mais quelques jours rek après ci la Ukraine coupé gazu Russie bi. ba tax na neen actuellement nii am na ñuy joxe ay faux prix mais prix yi ba léegi mi ngi reste stable moom la Politico wax. aussi tamit Politico xam le ni nee na infrastructure yu Europe bi am na ay réserve gaz nee na Slovaquie rempli na trois quarts si gaz. aussi tamit nee na maa ngi jégalu aussi tamit nee na Hongrie ñoom dem nañ ba 68% neen Autriche ak République tchèque ñoom ñu dépendre également ci gazu Russie boobu ñoom tamit déjà kii nañu seen réserve bu am important. ba tey aussi tamit expert énergétique yu Union européenne ñoom rejeté nañu avertissement bi nga xamante ni Fico jox na leen ko moom Laurent Rousseka moom ak nee na moom déclaré ni moom Laurent ni amul benn problème mu approvisionnement wu gaz amul benn problème boo xamante ni daal réew mi di Slovaquie ak ay pays voisins am dinañ ko am comme Autriche ak République tchèque nee na am nañ stock bu yéeg boo xamante ni dinañ ko mën a utiliser. ba tax na nee na bari na ay alternative surtout nee na Michael Carrick moom nee na moom Michael Carrick li mu xamle mooy que ni actuellement ni utilisation bari na ay wax yu ñuy wax ci gaz bi ay manipulation moom moo ci am ci prix bi. nee na actuellement nii Slovaquie am na gaz bu doy boo xamante ni nii mën na ko utiliser ak aussi tamit nee na prix gaz bi nekk ci marché bi Union européenne nee dafa wàññeeku sax moom la xamle moom Michael. nee na aussi tamit bare na ñuy soupçonné ni crise gaz dina am ku mel ne Fico comme li muy wax moom may que loolu nee na comme Fico li muy wax nekkul lu dul di protéger profilu gaz bi nga xamante ni ngi jaar Ukraine nee na ba dafa li muy wax yëpp dafay bëgg lu dul gaz bi continuer di jaar biir Ukraine. aussi tamit moom Michael Kakurek moom xam le ni nee na lu mel ni Slovaquie préparé woon na ko maanaam scénario bi dakkal gaz Russie bi nee na Slovaquie préparé woon na ko bu yàgg ba tax na mu looloo tax actuellement ni Slovaquie am gaz bu doy boo xamante ni stock bu doy boo xamante ni dina ko mën a utiliser ñoom waa Slovaquie ñoom daal li ñuy wax yëpp mooy que ni Fico li muy wax yëpp li muy wax daal Vladimir Poutine rek lay jàppale moo tax muy wax mais ñoom amuñu benn problème gaz ay voisins aussi tamit amuñu benn problème gaz. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International sëñ Maodo maaleykum salaam sëñ Maodo Dieng maa lay nuyu baax a baax. neenu Ukraine dafa am benn enquête bi nga xamante ni mi ngi koy def ci benn brigade boo xamante ni waa France ñoo leen formé nee na bureau bi mi ngi def benn enquête enquête bi lancé nañ ko biir Ukraine dañu soupçonné que ni entraînement bi nga xamante ni formation bi nga xamante ni France defal na ko ci militaires yooyu te nu bokk ci 150e brigade ay mécanismes yi nu def ci ñoom dafa manqué maanaam daal formation bi jaarul yoon ay comme xeex ay obi yi ñu yor rek yu ci bëri daal jàngal formation bi ñu leen defal dafa des
ba tax na la nee na déclaration boobu xamle nañ que ni Ukraine ubbi na enquête boobu pour xool soldats unité yooyu nga xamante ni yóbbu na leen biir Pakrovka ñu ba tax seen formation wu bon tax ñuy subir ay pertes yu bëri ak absence sans permission mooy ñi teg seeni fetal wane ginnaaw di daw maanaam daal formation moo jaaral yoon moo tax ñu teg seeni fetal di daw ba tax na daal nee na aussi tamit ak organisation bu bon nekk na si am na si 150e brigade boobu ba tax na daal Ukraine ñoom nee na ñoo ngi si ubbi enquête France lu ñu def baax ba tey bokk na si information yi nee na France bientôt dina def effort pour rétablir présence su diplomatique biir Syrie ki xamle loolu mooy Jean-Noël Barrot ministre France ministre France bi yor wàll affaires étrangères moom dafa demoon Syrie moo ko mbokkamu allemand bi di Annalena Baerbock ñoom ñaar ñëpp ministre de la défense la ñoom doon fa tasendoo biir Damas nee na ci semaine bi France dana yokk condition sécurité surtout préparer progressivement pour modalité aussi tamit rétablissement présence français yi nekk biir Damas maanaam militaire France yi nekk li mu xam ne mooy que maanaam daal dinañ yokk présence militaire yu France yi nekk foofu ndaxte ba si ñoom bi ñu defee kii bi ba pare am na ay français yu si bokk maanaam ayatu Tahriru Sam seen rebelle yooyu am na ay français yu làkk français ba yu leer nañ mais nag nee na ay français banlieue lañu comme ay Marseille ak yooyu ndaxte français Marseille ak français Paris xaw na wuute mais daal ñoom nee na dinañ gën a yokk seen wàllu diplomatie ak autorité Russie yu bees ba tey bokk na si information yi ku nekk xam na ne Biélorussie dafa war a am élection le 26 janvier ba tax ne Loukachenko dana dajeek commission électorale bu centrale bu Biélorussie pour ñu xool ko ba xam maanaam dinañ ko invité pour ñu bokk ci élection yi wala du si bokk waaw ba tax na daal observateurs yu occidentaux yi ñoom xamle na ni élection yi présidentielle yi le 26 janvier la war a nekk mais nag président moom déclaré ni probablement moom dina bokk aussi tamit moom am na préparatif aussi tamit xam na ni maanaam daal élection yi ak ñi mu koy àndal ñi mu war a jàkkaarloo amul spectacle ak compétition bu tax ñuy wax maanaam daal moom Loukachenko déjà wóolu na boppam que ni daal lay gagné élection Biélorussie yi di ñëw moom nag élection yële passé ginnaaw yàlla Russie moo ko jàppale mais dëkk ba commencé woon na am ay soulèvement populaire mais Russie moom moo ko jàppale ba mu tax boobu léegi ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International moom Stéphane Cotré dafa xamle ni arrêté bi nga xamante ni arrêté nañ ko gazu Russie bi pour muy jaar biir Ukraine dana nekk loo xamante ni dana aggraver crise énergétique bu doy waar biir Europe moom la xamle moom aussi tamit nee na dana am yokkute ci wàllu prix courant bi moom la xamle moom Stéphane Cotré moom nag député alternative bu Allemagne la bokk ci Bundestag bi ba tey bokk na ci information yi moom Robert Fico dafa xamle ni arrêté bi nga xamante ni
Ukraine arrêté na ko gaz bi daan jaar biir Ukraine ginnaaw bi mu waxee ni dina arrêté courant bi nga xamante ni ngi leen ko doon jox tey dafa ñëw ni dina wàññi dimbali gi nga xamante mi ngi ko doon dimbali ressortissant ukrainien yi nekk maanaam ñi nga xamante ni dañ daw làqu nekk biir Slovaquie maanaam dimbali gi mu leen doon dimbali dina ko wàññi moom rebelle fi waaw ñoom seen yoon nekk si waay ba tey bokk na si information yi moom représentant ONU bu Algérie ñu naan ko Omar Ben Diamant moom New York Times dafa xamle ni Algérie nee na expérience ak matière xeex bi nga xamante ni ñoo ngi koy xeex terroriste ba léegi ñoo ngi koy taxawal ci réewu africain yi moom la xamle moom ambassade Algérie bi nekk biir ONU ba tax na aussi tamit New York Times xamle na ni Algérie nee na demoon na ba convaincre terroriste yi mais Mali moo continuer di exister ailleurs ba tax na Algérie amplement pour mais aussi tamit nee na teewul boobu ba léegi Algérie mi ngi ànd ak détermination am ak expérience am ak disposition am si surtout réewu africain yi waaw maanaam daal nee na malgré que convaincre na kii ba mu maanaam touriste Touareg yi ku nekk xam na ni amoon na accord ñoom ak waa Mali mais accord bi ñoo ko signé woon biir Algérie mooy cessez-le-feu bi mais ginnaaw bi Assimi Goïta ñëwee moom cessez-le-feu boobu da ko teggi moom la Omar Ben Diamant ni moom lay xam ne naan malgré que convaincre nañu terroristes yi mais Mali moo continuer di agir seen côté ba tax tey li am continuer mais neen teewul ñoom de ba léegi dinañ taxaw pour jàppale aussi tamit di xeex terroristes yi ñoom nag boobu ba léegi ñoom fan yi seen coow bare na entre Mali ak Algérie ndaxte li ko waral mooy que ni Algérie dafa génn ni moom jàppewul Touareg gi comme terroriste loolu mu nekk baat boo xamante ni metti na waa Mali ba tax na Abdoulaye Diop génn di ñaawlu kàddu yooyu aussi tamit xamle ni Algérie moom mooy continuer ba léegi di jàppale terroristes yi loolu moo tax ambassade bu Algérie bi nekk biir ONU doon indi leeral lii biir ONU waaye yaakaar naa ni sang sa bopp moom du tax nga set ndax ku nekk xam na ni Algérie kiiw Touareg yi da si taqrib ndax aussi tamit am na information yu génnoon que ni Algérie bare na gaz bu mu daan jële biir Tenzoten boobu ba tey bokk na ci information yi Baye Niass maa ngi lay bëgg di la ziar di rafetlu ànd bi yàgg doomu Palestine maa ngi lay nuyu baax a baax neen nu Kiev neen service renseignement yu extérieur yu Russie ñoom SVR ñoom dañu xam leen ni li nga xamante ni États-Unis mi ngi ko bëggoon mooy Kiev wàññi âge mobilisation ba toll ci 18 ans neen actuellement nii waa Kiev commencé nañu di maanaam bëgg a jubli ci loolu maanaam pour wàññi ko ba 18 ans wàññi âge mobilisation bi ba 18 ans maanaam daal boo amee 18 ans moom da ngay dem guerre boo amee 17 ans ñu ne la mën nañu xaar at baat bi jeex nee na service renseignement Russie nag nee na loolu Ukraine malgré que doon na ko bañ actuellement nii mi ngi ci tànku jëmmal loolu te aussi tamit nekk na loo xamante ni occidentaux yi ak États-Unis doon nañ ko laaj lu bëree ba États-Unis sax ñoom administration Biden yi doon nañ commencé woon nañ di xam leen ni ñoom di leen wàññi li nga xam ne ñoo ko doon jox Ukraine bu fekkee ne nanguwul wàññi âge mobilisation ba 18 ans
ba tey bokk na ci information yi neen dafa neenu Syrie dafa imposer nouvelle restriction pour maanaam ñu dugal citoyen libanais yi biir Liban nee na loolu nag bi mu amee affrontement am na entre armée libanais bi ak terroriste yu HTS yi mooy Hayat Tahrir Sami nee na responsable sécurité libanais yi ñoom dañu déclaré ni ñoom dañu gis seen frontière bi am ñu ko bëgg bët te ñoom dañu tëj seen frontière entre ñoom ak waa Syrie mais noonu neenu ñooñu ay citoyen libanais lañu yoo xamante da nekk ci côté Syrie bi aussi tamit am na yeneen sources yu xamle ni neenu sécurité yi ñoom doon déclaré ni neenu Syrie dafa bëgg neenu Syrie dafa am benn procédure bu mu kii boo xamante ni day autorisé pour maanaam libanais yi pour ñu génn Syrie dugg biir Liban mais ak séjour autorisation yoo xamante ni dañ leen ko jox maanaam daal dafa am ay ay ressortissants Liban yoo xamante ni dañu jóge woon Liban ñëw biir Syrie léegi ñu bëgg leen delloo biir Syrie armée sécurité yu Liban yi ñoom bañ ba wax lan ni am na ay affrontement tir yu fa am mais waa autorité yu Syrie ñoom li ñu xamle mooy que ni ñooñu dañu am permis séjour yoo xamante ni maanaam dañ leen autorisé pour ñu duggaat biir Liban waaye ku nekk nga xam ne ni Syrie ñoom actuellement nii si wàllu raxas seen dëkk bi la nekk. ba tey bokk na si information neen Ukraine dafa produit lu tollook 300 drones longue porte si 2024 bi ak lu tollook 30,000 drones longue porte ak ay lu tollook 300 drones croisés ak ay missiles ba tax na neen loolu ñi leen ci jàppale mooy que ni gouvernement bi ak seeni alliés ndaxte ñeen seen alliés jox na leen lu tollook 739 milliards lu tollook 20,3 milliards de dollars ñoo seen état bi ñoo ko def seen budget armement bi ak équipement militaire bi aussi tamit neenu modèle u danois yi ak seeni partenaire international yi nga xamante ni jënd nañ ko ci armée jënd nañ ko moo waral ñu mën a defar seen armée yoo xamante ni dinañ ko mën a defar biir Ukraine ba tax xam ne neen ci seen cadre projet boobu dañ ko def pour am victoire ñoom waa Ukraine ba tax nee nañ aussi tamit bëgg nañ defar ay longue porte missile longue porte fabrication bu yàgg 3 ans ba 5 ans nee na bëgg nañ koy yokk capacité bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy defar surtout seen missile longue porte yi capacité bi bëgg nañ ko gën a yokk seen industrie défense yi aussi tamit bëgg nañ koy yokk lu tolloo ko ba tax na def nañ si lu tolloo ko 30 milliards de dollars. ba tey bokk na si information yi moom colonel armée de l'air français bi moom nee na armée Ukraine bi actuellement nii mi ngi dund ay jafe-jafe yu métti si front bi moom la xamle moom colonel armée de l'air bu France nee na propos directeur service renseignement yu extérieur bu Russie moom Sergei Naryshkin moom xamle na ni Moscou parce que mi ngi bëgg am objectif bi nga xamante ni bëggoon na ko ci guerre Ukraine bi moom la xamle ba tax na actuellement nii daal nee na lu ndaw moo ci des aussi tamit xamle na ni seen ñoom expert militaire moom mi ngi doon ñoo ko doon def benn interview biir Estopol moom daal xamle na ni nee na lu toog nee na fépp ci région bu ak front maanaam ci front yi nee na ci biir front yëpp Ukraine
soldats yi ñoo ngi jaxasoo ci bàyyi seen position yu bëri moom loolu la xam le moom service renseignement bu extérieur bu Russie man daal armée Ukraine bi moo ngi dina ay jafe-jafe yoo xamante ne tax na ñu bëri armée Ukraine bi ñu bëri daw nañu seen position. ba tey bokk na ci information yi ñoom waa Pologne président bu Pologne ñu naan ko premier ministre bu Pologne ñu naan ko Donald Tusk moom dafa sape Orban ci cérémonie bi nga xamante woon cérémonie passation bu président tournant bu Union européenne te neen Pologne moom moo war a wuutu Hongrie ci président ci tournant bu conseil Union européenne nee na Hongrie la war a wuutu mais ñoom invité wuñu premier ministre bu Hongrie Viktor Orban ak ambassadeur bu Hongrie ci cérémonie boobu nga xamante ni war nañ ko def ba tax nee na loolu nee na cérémonie bi dina déroulé ci grand théâtre bu Varsovie nee na décision boobu dana nekk loo décision waa Pologne boobu dana nekk loo xamante ni dana indi jaxasoo ci ñaari pays yi dana andi jafe-jafe ci ñaari pays yi ndaxte le fait que Pologne war a wuutu Hongrie ci présidence su conseil bu Union européenne ba pare ñoom ñu ni duñu invité wuñ ko seen réew pour ñu teew ci cérémonie boobu loolu da nekk loo xamante ni mën na andi jafe-jafe ak jafe-jafe boo xamante ni kenn xamul fu muy àgg tax na daal li am baam daal mooy que ñoom waa Pologne ñoo invité wuñu Hongrie donc fu ñu koy jeexalee doonte information yi bari na waaye il faut ñu dagg ko ndax am na yeneen yitte yu ñuy xaar mooy que ni États-Unis nee na ñoom ba léegi am nañ yaakaar ni cessez-le-feu dina am biir Gaza moom la déclaré moom John Kirby coordinateur bu bi yor wàllu communication stratégique bu conseil sécurité bu national bu États-Unis moom John Kirby xamle na ni daal am na yaakaar ni cessez-le-feu dina am aussi tamit ñoom waa Washington rafetlu nanu décision bi nga xamante ni Israël jël na ko pour envoyer waat yeneen délégation biir Doha donc ginnaaw bi ma rafetloo gars yi ma àndal si information doomu Palestine fal ko ci sëñ Daouda Mamadou Ndiaye sëñ Magatal bi sëñ Saliou di nuyu gars yi di leen ziar di rafetlu ànd bi bu baax a baax donc xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ba suba jàmm incha allah.